بينة من ربه ويتلو شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الحمد لله والسلام على رسول الله وما والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mboolem jullit ñi teewlu ak mbokki taalibe yi daal sa ngi nekk ci daaira al iradatu wal xidma di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax comme jotaayu xam-xam yi nga xam ne nag daanañ ko ànd ak yéen te mu xawoon a taxaw di ak diir tey ji incha allah dinañ dooraat ànd ak yéen ci jotaay boo xam ne jotaayu fàttalante lay doon ci xam-xam bu am solo ci lislaam nga xam-xam bi nga xam ne moo jiit ci xam-xam yi moom lañu war a jiital ci lépp nga xam-xamu tawhid muy pas-pas li ñu war a wéetale yàlla suñu boroom niñ ko war a gëmee ak lépp lu ñu war a gëm ci lislaam muy jotaayu yaatu yoo xam ne incha allah xëy na am na bu fi jaaroon bu niroo ak moom ñu doon ci jàngale téere Faydul Ghaniyul Mughni bu Sëriñ Tuubaa nga xam ne daa amoon bind yu am solo yuñ ci génte ko woon moo taxoon ñu ne xaar ñu ci def ay bind am yeneen jotaay yu fi jaaraat muy yi nga xam ne moom lañ doon amal ci at mi génn ni maanaam buñ ne at mi rek mooy ziar bi avant ziar bi mu doonoon jotaay yoo xam ne ci dénkaani Sëriñ Tuubaa la jëmoon incha allah même émission boobu rek xëy na mooy continuer mais ànd ak changement bu kii rek ci wàllum tur bi ak continuer bi nga mooy nekk ci biir ak même jour bi incha allah mu doon ay coppat ak yeesal ci wàllum doxin yoo xam ne lépp ngir gën a defar rek lay doon kon suñ jotaayu tey bi incha allah danañ ko jëme ci lan mooy tawhid bi nga xam ne moom lañuy jàngale ci jotaay bi nga xam ne ci altine bu ne lañ koy amal bu soobee yàlla ci 20h30 te ñu xaw a am gàllankoor tuuti bi ñuy tàmbali ba tax ñu xaw a yéex a tàmbali di ko jéglu bu baax a baax kon jotaay bi tey nañ ci def benn kii rek benn tamhid loo xam ne dañ koy jiital laltaaye ko liggéey bi incha allah jëme ko ci xamle lan mooy tawhid buñ ko waxee mooy lan ak kay njëriñam luñ ci mën a indi rek ñu indi ko ci wàccuwaayam daal bu ko defee tawhid moom baatub arab la mu ngi jóge ci waaxid muy benn maanaam waaxid boobu buñ ko tëggiinu maanaam taf'il mu tolloog tawhid li muy firi mooy bennal wala kennal kennal bu ko defee ci wàllum pas-pas nag xam-xam boobu buñ ko ci firee kenn rek moo nekk kenn muy suñu boroom mooy waaxid al waaxid ci ay turam la bokk bu ko defee buñ ne tawhid mooy wéetal suñu boroom wéetal yàlla kennal ko waaw bu ñu nee kennal suñu boroom nag wala wéetal ko mooy xëy na li nekk benn ci buñ ne benn nii rek ci wàllum làkk wala ñu ne bari na waaye ki nga xam ne mooy kenn ci dëgg-dëgg maanaam kenn nga xam ne amul ñaar amul moroom dañ ci jublu li man kenn mënu ko loolu suñu boroom rek lay doon waaw ndax tey jii boo duggoon ci kër fekkoo fa lu dul kenn nit boo génnee buñ nee la loo fekk da nga naan kenn laa fi fekk waaw benn personne
personne laa fi fekk waaye jubluwuñ ci loolu ci wañ liñ ci jublu mooy suñu borom moom kenn la ci lépp kenn fekk ko ci dara dafa wéet daal ci moroom ci dendandoo ci àndandoo ci lépp ci ay turam ci jëmmam ci ay meloom lépp rek tafarrada ci ko sëñ waxe ci benn bayitam tafarrada al fardu alladi liqa maa fi zaati fi lismi wa zaati wa fi lwasfi maa tafarrada al fardu alladi liqa maa kana am na xasida gum ko waxe wala ci téere xam-xam yi nga xam ne ci lay jàngalee pas-pas muy wéetal yàlla mu ne suñ boroom daal amut moroom ci jëmmam kay jëm yàlla amut moroom laysa ka mislihi shay'un dara melut ni moom waaye ci turam ay turam suñ boroom tur ya mu amee kenn amewut tur yooyee waaye suñ boroom jëf ya muy jëf kenn jëfut lu mel noone waaye suñ boroom melo ya mu melowoo kenn melut nu mel noone moo tax mu doon kenn kon tafarradal fardu alladi li xamaa kon bu ñu waxee tawxid wéetal yàlla googu kennal dañu wax waaye waxuñu kennuk wàññi rek benn ñaar ñett kon loolu mooy tawxid nag muy wéetal yàlla di xam-xam bu yaatu mooy rek tolloog baatub iman mooy jàngale daal ngëm ndax diine yi suñu borom ji di lislaam ñetti xaaj la amee xaaj bu njëkk bi ci ni ko yonent bi jàngalee ci xadis sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu jibril ba jibril wàcce di ko laaj ñetti laaj la ko laaj mooy lan mooy iman muy ngëm mu limal ko ponki ngëm ya juróom benn dinañ ci ñëw mu ne ko lan mooy lislaam mu limal ko ponki lislaam yay juróom dinañ ci masa ñëw xëy na mu laaj ko lan mooy ixsaan muy rafetal mu tënkal ko tënk bu gàtt muy taxawaayu tasawuf nga xam ne ñett yooyu mooy ñetti xaaji diine yi bu ci nekk daa am xam-xam bu koy jàngale bu njëkk bi nag moom la tawxid di jàngale muy ngëm yi ci des xëy na am na mbokk yi koy jàngale buñ ci ñëwee ñoom nañ ko gën a faram-fàccee muy fiqh ak tasawuf bu ko defee ngëm googu di lu yaatu muy gëm yàlla ak lépp lum ñu gëmloo ci alquran ak jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu incha allah mooy doon suñuy bind yi di ñëw ñu ñëw nag ci tënk tuuti rek balaa ñuy daaneel ci wàccuwaayu xam-xamu tawxid xam-xamu wéetal yàlla ci lislaam xam-xamu tawxid muy wéetal yàlla amee wàccuwaay bu kawe ci lislaam doy na ci sëkk rek li ñu nettali léegi ci xadis boobu jibril bi mu ñëwee di laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine lim ko njëkk a laaj mooy al iman lan mooy ngëm kon loolu rek doy na sëkk tegtale ni ngëm kat wàccuwaay bu kawe la am ci lislaam mooy fondement bi pas-pas te muy mbirum xol ay cër nag moo koy dëggal ak làmmeñ nga xam ne ngëm moom niñ ko firee mooy loo xam ne danga koy fas ci sab xol wax ko ci sa làmmeñ jëf ko ci say cër danoonu la lépp war a deme sax nit ki li muy jëf ci ay cëram rek li ci gën a bari mooy doon lam fas ci ab xolam ne lii mooy li jub lii mooy li ñu war a def lii mooy li nga xam ne bu ma ko defee sama xel dal ci sama conscience nekk ci lu tranquille kon loolu mooy ngëm loolu lu am wàccuwaay bu kawe kawe la nit ki balay def dara faaw mu xalam ko ci xelam fas ko ci ab xolam
bëgg ko jublu ko def ko waaw bu ko yëgee bu ko yëgut mbir yi noonu lay doxee waaw kon bu ko defee loolu kenn ku ne xam na ne lu am wàccuwaay bu kawe la ci nit nga xam ne mooy fondement jëf yi loolu bu amut daanaka action mënul am waaw li nga xam ne bu amul nag jëf du mën a am wala du taxaw wala du am solo ah bu loolu lu kawe kawe la kenn ku ne xam ne loolu lu am solo la bu ko defee ngëm googu loolu moo tax bi ko sëriñ bi di jàngale am na lu am solo lim ci wax mu ne dëgg daal ku wuteeg moom suñu borom dana la dàq ci yërmaandem doo texe ne dëgg nag mooy jaam bi tàmbalee ci tawxid xam ko fas ko ci ab xolam te suyna koo jëfe bu noppee ci tawxid jàng fiq ni ñu jaamu yàlla mu nekk ci jàng tasawuf ak yeneen xam-xam yi nga xam ne dana jëriñ ab taalibi dana jëriñ ab jullit kon li ñuy dégg foofu rek mooy dëgg ne ci dëgg mooy tàmbalee jàng ni ñuy wéetale yàlla feneen fu koy waxewaat ci masalik ne xam-xam bi gën ci xam-xam yi ci yépp mooy wéetal yàlla afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi nee na loolu ñëpp ci dëppoo kon xam-xam boobu ndeke war nañ koy jàng war nañ koy fàttalante waaye boo seetloo day mel ni seytaane mën nañu bari ñu am jafe-jafe ci xam-xam boobu ñu bari sax xamuñu ko bàyyiwuñ ko xel néew na nga dégg ci nit laaj ci dara néew na nga gis ku koy gëstu waaye day mbir moo xam ne daa mel ni rek amul solo lool te moo war a jiitu mooy fondement lépp tawxiid pas-pas bu dëgëree rek nit ki dina am fit ca la muy def dina ci am ak way dina ci am ak cawarte dina ko jéem a sellal ndax fas na ko ci ab xolam ba noppi mu dëggu ci moom loolu mooy tawxiid kon ngëm wàccuwaay bi mu amee ci lislaam lu neex a leeral la nga xam ne alquran wax na ci ba tàyyi ngir wax ne rek dara ëpp ko solo ñi doon wax ne gëm nañu mu ne leen gëmu leen de ne leen dugg nañ ci lislaam waaye gëm wéeragut ci seeni xol kon nit ñi gëm yombul xawti la arab amanna qul lam tuminu walakin qulu aslamna walamma yadxulil iman fi qulubikum kon ngëm ndeke yombut nga xam ne lu bari sax bu koy wax day wax ne ñi gëm tey def lu baax ñooñu de am nañ nangam ba ci suratul baqara da ngay gis ne alladina yuminuna bil ghaybi nam ko waxee ñu gëm kumpa ndax li ngay gëm ci ponki ngëm yëpp du doon loo xam ne ni mën nga ko gis loo gis bariwut ko yàlla baaxewut rek xëy na mën nga ko ñàkk teg bët ba ci suratul muminuna xam ne am na saar woo xam ne saaru way gëm ñi la tudd loolu lépp day wane ngëm ak tawxid wéetal yàlla wàccuwaay bi mu am ci lislaam ni ko sëñ Musaa Ka waxe woon rek nee na mooy taxawaayu pas-pas bi ngay fas wëñ gi ci ginnaaw booy ñaw nga xam ne boo ko fasut ngay ñaw ba noppi sonn ci lool boo xëccee lépp tireeku jeex tàkk wa innama al a'malu bil aqaidi ku ñaw fasoo wëñ ga mboros ma jagadi mooy ñaw ga rek du jag ngay ñaw ba sonn waaye dara zéro ngay commencé waat kon nekk pas-pas mooy cosaan mooy fondement mooy lépp incha allah mën nañoo taxawandi foofu mën naa bu ñu amee beneen jotaay nañ gën a yaatal ci ginnaaw bi ñu indee maanaam tawxiid muy wéetal yàlla mooy lan ak wàccuwaayam ci lislaam xam-xam boobu waaye war nañoo ñëw nag suñ jotaay yi di ñëw ci yan njëriñ la amal doomu aadama bi bu ko amee moom jullit bi bu amee pas-pas bu wér ana yan njëriñ la koy fàggul balaa ñuy ñëw ci faram fàccee nag tawxiid muy wéetal yàlla liñ ciy jàng fi mu tàmbalee ak fan lay war a yem muy lu bari loo xam ne
dañ ciy jël par tuuti rek ci làmmiñu wolof wu leer incha allah di ko tënk ngir ñëpp rek man cee jëriñoo man cee amee ay bind man cee jànge asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ويتلو شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون